baax sasu ngeen ci loo xam ne maa leen di ñaanal yal na leen yàlla yokk ba déwén ngeen mën lu ko raw sëñ Moussa waa daayira booloo baax yi ñaanal leen ñu yokk bu baax liñ yéene ci yoon wi de buñ amee dina bari parce que sëñ bi dañoo toogoon ba am ay jamono daayira bi yëngu lool nga woo ma téléphone ne ma tey leen seen daayira bi saytaan yi mu ngi dugg ci seen daayira bi saytaan yi am na ci yoon te waru leen a xëjal saytaan mi ci am yoon mu lamb côté bu ne mu dégg rek moom da jàll mu taxaw am na ci góor yi dem na ci jigéen côté bu ne mu yëngoo fa waaye man de damaa def ne saytaan yi boobu yokkute la suñu biir parce que daayira booloo baax ren buñ ko mosul a def duñ fi am 30 minutes gaa yëpp tasaaroo fu ne jëm ba ren am nañu waxtu ak lu teg mënuñoo tasaaroo toog di waxtaan di kaf di ree moom lay fa nekk xaalis yu bari gaa yi sax yu bari daanu leer jigéen ñi daanu leer góor yi daanu leer waaw loolu moo am na may ñaan nag nga ñaanal leen ñu yokku ñoom ñëpp bu ñu bari lee mu bari maa aal woon Touba daaw ne la bëgguñu alal li ñu bëgg mooy taal bi bu sax dak bu dul yàqooti ndax bu ñu amee taal bi lépp day baax waaye damaa gis li ñu salu ci yoon wii xaalis moo ko mën a faj de ñaanal ñu am xaalis yokku nag yi ñu fas yéene di dak indi fii bu ñu amul alal du mën a sotti nañ am lu mën a ñëw jàngur ñu def fi lu rëy dañ fay sum bu rëy boo xam ne dañ koo bëgg di def ba ñëpp xam ne ñu ngi ko fiy def loolu lañ bëgg kon la ma ñaanal fee nay continuer waaye nag alal am tegu ci kaw loola ñu yokk ci mu gën a barkeel te bari moom lañu ñaan de waaw loolu daal la am lu may wax Sëñ Saal yow moom dañ lay gërëm di la sant rek nga yàgg fi di yokku rek ñu ànd ak yow parce que sa mbégte mooy suñu mbégte te sa ndam lañu bëgg fu ñu toll moom la ñuy wut sam mooy suñu tiital ñii nga gis ñu toog fi yëpp boobu ñu seen ndam sa ndam la ñuy wut lu ñu am te amoo ndam amuñu tus doy wuñ ko dara it dañoo bëgg saa suñu ñëwee ci kanamu kii ñu siggi kii bu demee sëriñam yaa ak moom la waaye ñun moom li ñu soxal mooy nga am ndam waaw yow nag yaay di janti kii am ndam ñun yow la ñuy wutal ndam suñu Moussa yaa ñu sampal kii nañ jàpp leen ci kii wutatuñu sa ndam ndamu kii la ñu wut waaw kii bu amee ndam no yaa xam yaa ak moom na ngeen koy defee ba nga am ndam waaye ndamu kii la ñuy wut sëñ bi yaa ñu jaral coono bu ne fi mu ne nii parce que dañ laa samp fe bëgguñu sa defet sa ndam la ñuy bëgg chaque jour dee ko am dee ñaan ñuy yokku waaw loolu daal la ñuy ñaan ñun daayira booloo baax dafa war a dem ci kaw saytaani génn ci sat ci wet bu mu ci amat yoon loolu la ñuy ñaan ci seen mbaax waaw xam nga dafa am loo xam ne dafa am beneen ñun daayira booloo baax de côté buñ ne buñ fa demee dañuy riir boo xam ne fi si riir bi di egg ñun si suñ bopp egguñ foofa waaw muy ci jàpp muy ci mon li ñuy ñaan nag fu suñu riir egg ñu def fa lu rëy loo xam ne ku ne day xam ne lii moom def nañ ko waaw mone wu ñu wax nag li ñu mone mooy jëf day wax ji day neew te jëf ji rëy loolu lañu bokk defal ñu ko sëñ bi mën ngeen ko def leen ko li ngeen yor doyewu leen ko daa defal leen ko ñu jaam yi ñu jëriñu di def ko ci biir booloo baax daayira yëpp baax doon lañu wut wutuñu leneen ndam kese mooy ñor waaw kër gaa nga ne yow ba ma waxee daaw fii lu ma waxoon maag alim yi laa ne woon bu ñu ñëw déwén mbaa bu ñëwee ci kaddu gi la ñuy dal yaa ma toog di ma neexal ba ma ñëw lu waaye nar moom la ñëw dama bëgg ñii xam ko ndax damay bañ ñu ne kii kat li mu waxoon daaw ñëw fi di waxaat bi loolu la ñëw yaa ma neexal waaye li nga ma neexal bu ma demaatee déwén du ma ñëw de maa ne woon Njambur du ma Touba ñëw ma moo tax ngeen neexal ma bi ma ñëw fii Sëñ Saal mi boo ñaanul dem foofa déwén di nga weet fii de fa ma waxoon laay delluwaat rek Alim am na loo ma wax fii léegi ca loolu lañ nekk rek waaw gis nga poos nañ def dara waaye fayit nañ ma bari kenn nit laa ma bay ak bay siiru bu fa jàppee gënaar suñ bi am ngeen problème du ngeen ci mucc de waaw bay bu ma fa kenn te gettu bay laa ma bay ak jigéen mu ngi seen loxo nag yéen a xam man de wóoru ma tegguma ko ci loxo Cheikh Ibrahima Diouf Rijal tegguma ko ci kenn seen loxo laa ko teg ndax yéen ma ko bay la amul joxoñ yéen ñëpp laay wax waxuma kii waxuma kenn maa ngoog nag man noonu aw ma ci leneen lu may wax lii daal laa amul mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah dawrin bañ maa ngi jégalu bu baax xaw naa laa fàtte waaye maa ngi lay ñaanal bu baax yokkute ak ndam dawal naa oto ba sa kër fekkuma la fa sama jaan wàcc na de jërëjëf bul wax dara sama jaan wàcc na Alaaji Mbay Alaaji Mbay maa ngi lay sant bu baax di la gërëm moo jóge kër si njoon ak Aliou Ka siyaar nañ la bu baax yow moom da ngaa bokk ci ñun yokkute rek billaay walaay da ngaa bokk ci ñun ndam rek ak sëriñ bismillah
manam koy sirnoxe jeglu a kena lenem gen wa a pamof layim fawo manam koy manam daayira boolo baax te bug mo layit jawrina ne lam daayira boolo baax te layo Serigne Moussa Thiam Baye Fall te i ndef Serigne Saliou Thiam te le ela Sakura Thiam Duba Njoñik te leyel manam Njayen Sereer nu toña xami na koy mexelola yit koy lam daayira boolo baax kan njiite o jamatul muslimin wal muslimat te ref daayira o leng ne eran kan njiite o manam daayira Bagdad te Serigne Abdou Khafor Diabay to te refo lampes na Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah to leng ne eran to te taxa xamo genu mene Serigne Ismaïla manam ten no xooxumo te fo ka taxam ba Serigne Abdou Khafor Diabay a leyame refanamo ten mi si xongi dim num to leng ne eran a fe leram to xam leyin ret kim bonu ngat tom layana nun pour lan daayira boolo baax nu taga daayira boolo baax don lay jamatul muslimin wal muslimat to te ref daayira Touba Nguray pour lan to manam Touba Nguray daayira jamatul muslimin wal muslimat billahi wallahi taala Sakura xey mu na fadna mi fadanun ma ta wor fop mu gon ma fadna mi fadanun ma nda o xenete etatinun ta wor fop mi yarun nda koy manam ru faduma alangum rek o xene taxul to koy wo ref jawrin toña xamoy kat to ka waro tagga in o qoleruna genuna xaya xa kam xa liggéeyes genuna qola bo qola fag no feeto late humnum bagage ret a pi'ate da ko jegum na liggéeyes gar mene warna ni mo lay jamatul muslimin wal muslimat lay mo nane Daaru Bagdad to Bagdad to waral kene to billahi wallahi taala Serigne Abdou Khafor Diabay te lay xame faak reju uma buju te lay ame Serigne Massamba te lay melay ne te lay ame billahi wallahi taala ru gen wona xamone na pam Sakura Thiam ananta yo billahi wallahi taala galwa nange adla gadbano alakhira to billahi ro waduma ma genu xanam genuma sirnoxe tiyene doma xami to ka wara lo lay koñ Sirif ma ngi jéglu de dama mer dama lu nekk ci ma rek jamono yu ñu tollu nii lu ma naqari ma wax Bagdad bi nga xam ne mooy Serigne Abdou Khafor Diabay moo ma fi yebal dama bàyyi liggéeyu jàmbur ñetti fan laa fa am ki ndax liggéeyu kii toolu kii lan moo tax waxuñu jamaatul muslimin wal muslimat pour lan maanaam laylatul xadar dañ koo jàpp muy sama laylatul xadar ma ne maanaam dinaa jaayante de mais dina am ku ma nattu muy Sakura Thiam waxuma ko ne dinaa ñëw dama bàyyi boobu tam xarat di suba ma takk samay bagax dellu ci sama liggéey kii dafa jóge Dakar ñëw toog fa ñu ne laaj ñu ne ana maga murit mun ñu ne leen nekku fi ma woo ko téléphone ne ko dama la doon nattu waaye sant naa ndax wóor na ma ne gis naa la nga fa taxaw su ma fa taxawoon nit du am sant naa gërëm naa te fu ma ak yaa ma fa àggal ma ne sirnoxe maanaam ke andoo nga daal te refu mi nu xooxes ke si xanoo nga daal maanaam to an na kam jaayante ang fo ten to muy moof nam lay ngo ten maanaam ke si xanoo nga te refu sirnoxe jegay problème de problème in na te refu a refay fanweer waxe nana maanaam koy i ngotay maanaam ñaar fuk fa ɓetuf naxik coon ngo ten sirnoxe bes fa leng kutane i njeg na te i ndeef tookof ñana nang bo yomal xayam njale samo jegi to roga wayani sirnoxe attention wo ɓeka xam ngawul de jegay problème magam murit wone taxamo ten waxe nana mi koy loq so siqum damay door damay xeex damay joxoñ to kuma tooñ ma door Sakura fu mu ag maa ko fa ag maaye kii moo ko motali du ma ko toog mukk di ko wax to ay bokkam dégguñu ko man maay magam murit sama daayira jamaatul muslimin way muslimat ma jël sama waa kër yëpp indi leen fii to kenn tudd leen fi dinaa leen tudd to dinaa ko wax Serigne Abdou Khafor Diabay maay jawrinam ci waañ maay jawrinam ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu Serigne Ismaïla Diouf mu ne ma sama jaañ sama waañ yow ak dina bu alaxira ñaar fukki at ak juróom ren maa ko yor waaye dinañ ma tudd waay jégal ñu Serigne Samba Diagne jégal ñu ngir yàlla jégal ñu dañoo juum nitam motut dañoo juum jégal ñu ngir yàlla te yàlla tax dañoo juum xam nga ki dawal oto ba sa buntu kër kay wax dëgg yàlla adina jégaleen alaxira ne ba xam ne man lu ma naqari ma wax ko luy suma ko waxu doon dina xotti sama biir sama taawa ngi fi taxaw te moo yor café gi waaw waaye ki dawal oto ba sa buntu kër xam nga ne bu la limu de la fàtte jégal naa la jërëjëf jërëjëf Ni magale no maguna la la
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni magalenu soro lay, ni magalenu soro lay. La ilaha illallah, la ilaha. Ni magalenu soro lay, la ilaha illallah. Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni magalenu soro la ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jërëjëf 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 jërëjëf. jërëjëf bu dee siñ bi ayagul. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. di ñaanal sëñ Ismaïla Diouf Ndóorulaahi yàlla na fi yàgg te wér. di ñaanal Cheikh Ndigal Sène yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. di wax ni lii lépp rek sëñ Ismaïla la. ndax léegi rek kër sëñ Cheikh laa jóge ànd ak délégation bi sëñ Ismaïla Diouf yabaloon mais bu ma fa demee sama xol bi dafa seddu guy. di nuyu suñu papa suñu xarit ak Cheikh bi ak daayira bi nga xamante ni suñuy rakk lañ ñoo bokk koñ ñu nekk ay xale yu am jom xam ne liggéey rek moo leen ñor ak jaamu yàlla. di nuyu oustaz njigéen mi toogoon fii nga xam ne imam la. kon daanaka rek ñun fi ñu nekk liggéey jaamu yàlla lañ xam di gën a sant yàlla rek ndax kàddu yi sax mënoon na ñàkk waaye mënul ñàkk tamit ndax kii nga xam ne suñu kilifa la di suñu papa dafa yemale ñëpp doon nit ku baax doon royukaay ba tax na bis bi daf ñu jaral ñu bàyyi suñu lépp ànd ak moom ñëw di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg ci yoon bii yàlla na ko fa yàlla suñu borom bi yeggale wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax. kàddu yi nag du sori ndax dafa guddi waaw ngeen gën ñu ñaanal rek yàlla nangu ñaan yi yàlla nañ ko yàgg a màggal ay at yu baree bari yàlla nañ dem ba tànt bi fii yëpp dañ koy tànt te xam naa dinañ dem ba fii yëpp dañ koy tànt waaw. di nuyu tamit ki nga xam ne mooy sama adjoint di sëñ Dame nga xam ne fu may dem ñooy ànd man ak moom doon nit ku baax waaw ay xale yu am yar lañu ay xale yoo xam ne buñ jàppee duñu bàyyi. waaw bépp góor yàlla boo xamante ni nag yaa ngi fii nii maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal ngërëmu sëñ bi képp ku fi toog rek yàlla na nga am sa ngërëmu sëriñ waaw di kontaan si ñëpp di ziar ñëpp jërëjëf. léegi dañuy tënk affaire yi rek yéen ñëpp ngeen xaar ba kilifa bi dem fee ci sirañam ba ñëw bu ñëwee toogaat fii ñu siyaare ku baax jox sirif kaddu bi. sëñ Ibrahima Faye Baye Sall Magu Murit ak Kasa Sam yéen waa Baak yéen a moom mbir mi yéen waa Baak yéen a moom mbir mi seen mbiru bopp la lii nan ko tënk rek mais lii yéen a ko doon ñaan yéen a ko doon ñaan waaw yéen a ko doon ñaan bu ñun ñëpp dinoo ñëw jàpp leen waaw na bismillah képp ku ànd ak man ci liggéey bii wala nga ànd ak sëñ Ibrahima Faye rijaalullaahi wala nga ak jawrinu Baak ak fu mu jawrin mën a teew kenn yeewu wuñ kenn ñëw leen fii ñu waxtaane gii guddi gii ba ca kanam cérémonie bi tam léegu den doon mos rek ñu war a jël kaddu yi dana bari waxaguma dara tu li ma sol fii fees na kon yéen ñëpp maa ngi leen koy wax yéen ko képp kuy jawrin ak say mboolo buñ demee ci ku tedd kee ba ñib si nan toogaat fii def cérémonie ku bëgg a jël kaddu ba fii ba minuit dégg ngeen ko waxaguma dara yéen ñëpp nag laay jox kaddu boobu jawrin fépp foo mën a jóge tout le monde boo dugul tout le monde bu kenn ñibbi bu kenn buuse ok jërëjëf fe ka jofiid na nuun yaam in i anda ke refna meen i mbugo lay
ta jofidna nuun parce que wo ref Serigne Moussa o maag nuun o xaay a refanga walu faap xaye mi ref faap nuun kon fa lay fene kam ɓaatiid teen soom o ndikonge jeg ma nda a roɓanga ye i ndet'angan Pamba ka mi jega geenu ka i ndet'angan diine fe yoom jeenu um bug ongo lay mene ye Sakoura jërëjëf fiya ngoor yéen bokk yi nga xam ne nii yéen a déggul olof xam nga ñii di wax nu ñu mel kenn nit a leen jur kenn nit ñi sant Caam seen maga nga nee ñooñee nag ñoo ma yar te daan ma wax ne yal nañu am doom yu dëgg ndigal yal nañu am doom yoo xam ne nii ay taalube lañu mooy nekk ci seen den kii ñu dem ba tab ko mu yëpp sëriñ kii ñu teg ko muy jëwriñ sëriñ fa mu dëkk jekk saaw kenn nit jur leen man seen baay man maay seen jarbaat kon man maa war a sant yàlla bu baax bi ma yàlla mayee ay bokk yu baax Sakoura kam lay ongee wo nuun fa caaka fa Serigne Moussa kan njal faak so seex ndigal la motli adun o xuupa fa gitim na fa yoof o buntulu fagoona xana ret kene layonga we toxu to ko res mose yaqtik mose yara yafuus to kenem la a woora caaka o fog rek a xedana o ret mana refiro xalal fe ndax refa Serigne Moussa refa Diouf Rijal a refa Seex Ndigal Seen kon fogaame jaan fa wacca nene it waro nan yasam roga damto tiye koy nene yo rek jàppal ma jàpp bu sa doo ñëwee lu waay liggéey kera mu fanaan ci sa loxo mi koy xaye bala ena ye ta pap ke Sakoura me xay billahi wallahi ton nga danga kenem leyanu na andan o xey yaga mi dayu mi fe andona ye foges fop a mbaxa mi dayu kenem laska nun wa jek sa so garna Serigne Moussa moofa nga laya ka jeg ka yoq we nga mi gaynum barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ta ref xar nanga la awala ye on de bu ma dol na ñoom seen barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ga atim kene mi mexe ga aye lu ma liggéey ci yow dama koy am rek suma diggante ak yàlla te Serigne Moussa nag nii la ndànk rek o xene kay ten yar in o xey ten yar in de nda billahi mose yar tay ne ngot yo tig nu kiin mose yar tay ne ya fus yo jalik yo rek o xey kono xene retanga ref yaram o ref yaram i soɓ ka Diouf Rijal waaye Serigne Moussa mam nu deɓ ka xam liir nuun refum kat to mum dok na xam rokma inchallah to mi kam reta no mbi'in bo daaɓuye barke borom Touba ke vida xama fop a ndef foget siriño kon Serigne Moussa mi saɗam mem jofa barke Mame Cheikh Ibra Fall bu ma wàccoon te itam am naa yaakaar na dinaa dem bërëb ba yaaga a garanga o ɓaato ɗeet ke fi'oona no mbina i ngenna mexaama Maysa xaama Modou Ndiaye o xaama o tano ndokoor songa nanana xama to rooga tax billahi wallahi ta ref paate jawrinof tiye ref Moussa o a beta xama nda ke andoona ye a betan to o waag no lay ka yooɓ yaam mi ref wo mi ref paate barke Mame Cheikh Ibrahima Fall o xene ref yaakaare so mbiin yaam o xena adwanange gar i njuli njamo ka roog kat o refa ciinjum o xaaga kat gimano te mooy suñu imam de mu ngi kon ñoom buñ jógee Dakar ñoo fekk ma fii ne ma waxal ma lii par la force ma wax ko ndax man xam naa fi ma jël o xaana koy kam lay une Serigne Moussa a roxondaang de a toqale ta roxon nga koy xooyaam mu xooy foges i soɓiido tiyo koy Serigne Moussa nene yo rek ku xendandoona na paate xana gar na in mboɓ ne mbaage lay nenem laya fa wo nda o nanangan o nanangiran ka laya e roog fam Serigne Moussa mi kat wamo leye xa toko xa ɓeesa xana rimma fo cigenof tokorde no siriño kat bug danan ne wo mbagangiran itam matong o ku refate mbiil o leyana gen mak barke Mame Cheikh Ibrahima Fall refate mat saɗan mo daaɓu yaam o xu ga'oona ka moƴa gima a Serigne Touba fa Cheikh Ibrahima Fall to nuun ɗik wene nuun ɓeku in ma ndi Serigne Moussa i mbangen mboɓ o ndeta mat o moƴa xa'a ñaan ke ngupatiru nda mene mofona buganum kaga roga jagle tun
yakoy roga jagle a tangango ten kam jalan kang bo kam sabut fu kam fabut ndax o fi'anam tawfiq sëñ Moussa yal nang fi yàgg yàlla sam rogo yen sena wona le on fo ku tedd keek sëñ Tuubaa sëñ Maysa fogaame haka duxe kene reedu a motanga naga yo a motange mi fene andona ye xeja kam ref liir talube rek jiyema to waga fulin e o mot li in coxit adiya fe inchallah Bueno, me está acabando. Aliou Fada kam cakoyno aslof ne ken def na men amote o jafo bilahi o hañan anga yonkiro men a fel angang pamet ndaya sam roga muc long no met ta muc leyin ten mi caka fene mamadna fo mamaderona to ta basobangang da bo kan basil sa to fodandum on deba no ngorno o mbil aro ko bak isimniranga xam lay ngay ñowi kene ne war mala yaxa bes bo bi no xene fay rek kaf bam no bitik na asiminum lay ne sujeti ba of waage xoy wa talube afe ko andulor le osim na xam nang danjala xamoyo so xuno nono be magarnam saate fa afi naka sud nonu ken bar nan don xam don no ten yam ka leram basil ne lengo to billahi fat isante rog ba to sante nu jegiro kañan aliyu ken o layona ka warona layno Sëñ Moussa fene famu tag na gotol fe nga garon dam ndok na do xaw talebe wage ten dara ka garok dogalun ino tita rora ñano fi ngedayo ginaaw ñan suñu yakarna o zur ñoxu ga ona xanar la ngay ñaan fa pof to ginaaw mbadu koy bukk ten jox on dokor fat ndax Sëñ Maysa ke lay manun mum tola tan refuye fat isante rog ba to sante rog fokato in imbog ba to mbog in bogu dina islam fe to dina islam fe jege ngajor in bogu fa ngen fe mbaro ngenda ndoyo saxle yasam rogo humana ina saytane to acce ina xeña ka njab na dogal ne roga ci to nga xeñ la njab na dogal fe bo yong fa in me Sëñ Aliou kenem laya Sëñ Maysa fe ne roga teg na o maak saate fa yasam roga minin mbamir non dawon billahi kene laya ngistal taxe layan nda jeg anga kañana lay sa jum sa joxoy ke caaka to mo tale ke kat wañe ten dara a refa nga am no mosal ndax nana kene xene layna a jega ma o lay tangan sax xano juum nda nu anda in mbogu in ngenu yasam roga manina saytane Sëñ Maysa yasam nu yokku bo yegin yasam roga yara nong to a yokanang men na dole Aliou feke ya banu nga no mbap ne ka nu mbañta den nda yasam nan nun digal Sëñ Moussa mi koy ka lerame jegal ange yenkane men nda billahi seqam yen o yengel men yama lela xame nan nen gor yalla keno billahi seqana ba den jukal a refa ngeen poso a ref no dele mes yasam roga xefa baat sëriñ wax yasam roga min no mbamrin to wod to baat ñaan rek Sëñ Maysa fe no ka jara ɓektel xel fo ɓaslum yasam roga a xumana in ca Sëñ Maysa ko gërëm na la wax jërëjëf kon o fogo taalibe le o fog jullit le fu waay mën a nekk rek ñëwal ñu dem siyaare ji Sëñ Ibrahima Diouf Diar fa lay gërëme jaam yi sante fa jaam yi waxe fa wax ji ñu dellusiwaat ci daara ji wéyal guddi gi ndax li ma bëgg a wax su ma ko naree toog wax ko fii waxtu wi du ñu ko may mais su ma fa demee ma sant ñi ma bëgg a sant yëpp buñ dellusiwaatee kuréel gi nga xam ne dañoo ànd ak Sëñ Saliou ñoom it am nañ yéene feeñal seen bés ci bés bi yëkkati seen xasida buñ paree Serigne Saliou a ngi nii bëgg a feeñal yéeneen ci bés bi waa kër Sëñ Mor Talla Fall yéen ngeen xame leen fi lool ñoom itam bés bi Pikine noonu Baye Fall ajma li ñu guux ñoo ko ñoom Sëñ Aliou waxaguñ ko kon tey jii moom bés bi ala daaw me na waaye nañ dem jox ku tëdd gi lim moom ñëw si nag ne ci bamba ji kon na ñëpp waaj te fasaale ñu dem ci Baye Rijaal mu faj aajo yi ñu ñëwaat ñu doog a egg si ndax Maysa duma ko bàyyi te eggul foofu waaw du ma wax ci moom it te eggul foofu waaye yow it buñ fa demee ba ñëw bu la neexee te gi ñibbi waaw mais il faut nga dem foofu ren kon Serigne
acca leen ñu dem ci ku tedd gi buñ fa eggee yéen ñu war a jël kaddu di nga fa jël kaddu yow moom incha allah foofu ci Baye Ridial